fa ba légui rek ñu ngi fi ci munawara lakki gi ba légui dafa melni sax ñun danaka yegguñu fofu parce que lepp luñu romb rek gis ngeen ne def na doom waye fo dem rek nga japp ne fofu mo gëna graw doyna war doyna war yaaka na gis nañ fi ay sérel yu bari yu tak jël ndox di andi fi ni waaw metti na trop ya nga gis li yépp jeex na tak waaw ko sall gis nga ngogñ mi tak leena ab 5 la gis nga ko lepp ngi jeex metti na lol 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 Voilà, ba tay rek yeen ngi sifir kokoto info en direct yeen ngi setan kokoto info en direct wa yeen ngi deglu kokoto info en direct lepp lo xamne rousé na fi rek dañ len ko dektal ma and ak sama natang Babacar Sall ci cameraman bi xeyna camera bi la japp jamono ji ñu wax yeen wala Babacar Sall li ngoñ la parce que wudi bi dara desut fi way nak ba legi ñu wax yeen gisaguñ fi manam lu ñak ba kanam way nak mom danaka liñu jottol na fagonako ci nawet bi yeb jaxna tak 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 bu ko kenn netal sama rom ba tay rek ñi wax ak yeen affaire bi doyna war ndox nak nek li gëna jëfé mel bu ko défé rek ñi wéyu yeen ba légui dajalaguñ dëkk bi pour ngeen xam amna moto bi tak Babacar Sall jëlal mako moto la bo xamné bu tak ba jox tak ah moto bi dara défé wala ba tay rek ñu and ak yeen Babacar Sall gas bi tan yaram trop ya xana ne ken nek li luy len ko kenn net lu len la xaw fi ci munawara nek ci commune du misra wa den ay len gabo jamon yi nga xamanteni bi fekk na tol yi pare na lepp lo xamanteni bi fagandiko andi nañ ko ci kër gi lepp luñu do sonna ay wër tay bi andi wonañ ko ci kër gi